moom mooy doxal dëkk parce que constitution bi lu mu wax dana le mandat du président est ramené à 5 ans mu ñëwaat ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs xam nga loolu dañu légiférer ci mandat mais waxuñu quinquennat waxuñu septennat dañ ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs tubaab la ñëpp dégg nañ ko donc que ce soit septennat plus un quinquennat c'est 2 mandats consécutifs yaa ngi dégg plus de 2 mandats nul ne peut faire plus de 2 mandats donc septennat bi ak benn quinquennat bi ça fait 2 mandats donc dafa war a génn ndànk par la grande porte mais aussi mu éviter di jéem a xeex ak la volonté populaire parce que le pouvoir appartient au peuple quoi dañ ne pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple loolu mooy lan pouvoir du peuple seul le peuple est souverain ku fi mën a ne président peuple bi moo la fal donc seul le peuple est souverain donc mooy pouvoir du peuple par le peuple c'est à travers les élections tu deviens président par la volonté populaire moo tax mu ne par le peuple léegi 3e option bi mooy lan tu dois gouverner pour le peuple ñoo la fi teg moo tax ñu ne pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple APR yaa ngi dégg muy alliance pour la république noonu lañ ko tuddee woon alliance pour la république nañu moytandiku mu soppaliku doon accident politique regrettable maanaam APR nañu maanaam buñ ko soppali def ko accident politique regrettable mooy lan mooy Sénégal mosul am guerre civile yàlla nañ ci yàlla musal Abdoulaye Wade il disait que je ne vais pas marcher sur des cadavres pour entrer au palais de la République te loolu ba léegi nii l'histoire retiendra Abdou Diouf 2000 balaa conseil constitutionnel di prononcé wu jël na téléphone am woo Abdoulaye Wade félicité ko loolu serait pourquoi pour préserver la cohésion et la paix dans ce pays là donc foofee noonu dañ fay taxaw tuuti ñu xool maanaam gis nga en 2012 Macky Sall il disait que ñoom dañuy def gestion bu sobre et vertueuse loolu moo taxoon ñu bëri dem ci vers se lancer ak projet de société boobu mu waxoon mooy gestion bu sobre et vertueuse mais buñ naan république tey Sénégal xoolal ni ñu fragiliser institution de la république yi surtout institution judiciaire bi parce que constitution bi daf ne pouvoir exécutif législatif et judiciaire mais pourquoi on a toujours le même problème booy xool tey problème bi amoon 2012 dafa mel ni c'est l'histoire qui se répète quoi mooy lan mooy la justice n'est pas libre au Sénégal maanaam au Sénégal booy xool justice bi tout le temps dañ koy instrumentaliser def ko benn appareil de pression te warul demee noonu de pression et d'oppression parce que lu tax ma wax loolu mooy man je ne peux pas concevoir maanaam ñu acharné wu ba ñëpp xam ni lii c'est de l'acharnement si benn nit muy Ousmane Sonko quoi benn nit la mais pourquoi ñu ne Adji Sarr loolu jeexagul après nga déggaat pendant ce temps dégg nañ fi ay dossiers yu ñu wax dañ ci teg kuddu loolu ñun ñëpp a ko déggandoo pendant ce temps Bougazelli jàpp nañ ko fekk ay faux billets et mi ngi am liberté provisoire ak yeneen yoo xam ni loolu ce serait beaucoup plus judicieux que l'appareil judiciaire dem vers ñoom pour téye leen mais pourquoi ñuy attardé wu ci ay benn affaire de diffamation ba muy jur ay mort d'homme parce que dëkk bi moo ñu gënal parti yi quoi parce que quand tu dis que man dëkk bi su ma ko jëlee dama koy teg ci sur les rails mais xoolal dama lay jox benn exemple maanaam du temps de Abdou Diouf Dakar Dem Dikk dafa vertoon quoi mooy Sotrac bus yi dafa vertoon quoi couleur PS verte ñu ñëw Abdoulaye Wade ñëw ñu yaakaar ndey changé mu def ko bleu jaune comprendre nga mais xoolal actuellement Dakar Dem Dikk marron beige la gis na li ma la wax ni bu fekkee mun nga jàngat loolu moom mooy ne ba léegi nii changement bi ñu soxla véritable amaguñ ko mooy lan
mooy gars yi dañuy jël le patrimoine national def ko coloration politique quand tu prends maanaam les bus de Dakar Dem Dikk mais ça n'appartient pas à l'APR léegi pour quelle raison ñu def ko marron beige ouais loolu mooy def tey bu manifestation amee gars yi jël bus yi taal ko parce que dañuy yaakaar ni APR moo ko moom te noonu mu mel au niveau de Dakar Dem Dikk demal si maanaam direction générale du Sénégal yëpp directeur général yi fa ne ils sont des militants de l'APR PCA yi ce sont des militants de l'APR mais loolu noonu c'est une gestion partisane loolu war nañ ci bàyyi xel mooy lan mooy bu ginnaaw politique nañu fexe ñu bàyyi beaucoup plus de laisse parce que on est en 2023 léegi nit ñi li leen doon nax à l'époque naxatul xale quoi waxuma la ak ay muskalaf nañu waxante dëgg quoi ndax dëgg lépp lu mu yàq dina ko defaraat waaye masla lépp lu mu defar dina ko yàqaat te Sénégal tey toll nañ foo xamante ne ressources yëpp mi ngi fii ñu ngi wax am nañ pétrole c'est bon zircon gaz c'est bon xam nga or mi ngi fii yaa ngi dégg j'en passe quoi doo cité li fi nekk du jeex mais lan moo ñu manqué mooy ay ressources humaines de valeur te bu ñu ñëwee dans un pays ñu dem ba nga dégg gaay laan maanaam suñu sëriñ yi suñu nit yu baax yi quoi ñu bëgg leen désacraliser mais c'est dangereux quoi et puis c'est gravissime parce que dafa am ay nit yoo xam ni si dëkk boo mën a dem dina am ñoo xam ne dañuy nekk patrimoine national gis nga mooy li sëñ Sambaay di wax maanaam sénégalais yi dañoo ñorul ba pare xëm maanaam dañu topp tubaab bi di ko toppandoo ba xaabaabal sax génn pays boo xam ne tubaab bi sax taxaw fa parce que boo demee Amérique bi ñuy wax dollar bi kan moo si nekk Benjamin Franklin mooy kan bokk na si ñi xeex indépendance su États-Unis capital ba nu mu tudd George Washington donc ñoom seeni magu démb dañ leen téye en tant que patrimoine national léegi yow pourquoi yow nga ne Sénégal ñun du ñu téye Cheikh Ahmadou Bamba comme patrimoine national pourquoi nga ne Limamou Laye du patrimoine national pourquoi nga ne Mame Baye Niass wala El Hadj Omar Foutiyou wala Maodo Malick Sy yaa ngi dégg du ñu ay patrimoine national ak Cheikh Rafal ak Cheikh Moussa mais ñooñu ce sont des patrimoines international wala sax universel comprendre nga maanaam nit ki bul xeeb sa bopp te développer un pays c'est pas du copier-coller yaa ngi dégg bu ñu ñëwee dem ba Sénégal ne sëriñ yi dañu war a génne seen loxo ci gestion cité bi mais c'est dangereux xanaa on est amnésique dans l'histoire du Sénégal boo remonté dans les années 60 bi nga xamee ne war nañu xëccoo présidence de la République mais ku ne xam na Senghor sëñ Fallou li mu waxoon Senghor seng ca kaw loolu fi la fekk ñëpp donc ils ont toujours été impliqués te nekkul ni sëñ Fallou moo dem fekki woon Senghor déedéet Senghor moo ñëw fekk si ko ne ko mu ñaanal ko d'autre part y avait d'autres hommes religieux yoo xam ne ñoom ils étaient avec Lamine Gueye wala Mamadou Dia tu comprends bu ñu ñëwee ñu dem ci jamonoy Abdou Diouf dem na ñaan pour bàyyilaat jàppale ko Serigne Saliou tout récemment avec Ablaye Wade ñëpp gis nañ ko bi mu ñëwee def at pacte d'allégeance mu jër coow lu rëy kon loolu noonu boo bëggee nga ne yow Sénégal léegi nit religieux yi dootuñu impliqué wu ci vie politique gu Sénégal mais xanaa da nga bëgg a refaire l'histoire du Sénégal donc faut pas essayer de réinventer la roue li fi ne lan la moom mooy suñu mag yi ñun ñoom la ñu am te bu dee wàllum saar xam nañ ko bu dee wàllum baatin xam nañ ko dëkk bi li ñu soxla mooy jikko yi defaru ma ñëwaat tuuti wax ak Ousmane Sonko bon peut-être am na bonne volonté pour Sénégal peut-être que mi ngi faayet boobu ba léegi pour Sénégal dara mais moom aussi na bàyyi xel benn affaire mooy révolution bi Sénégal soxla dafa war a nekk une révolution pacifique et intelligente yaa ngi dégg révolution pacifique et intelligente maanaam méngale sa politique ak Serigne Touba mooy la non violence mooy repousser le mal par le bien mais que bu ñu jël Sénégal bi ñu bokk ñun ñëpp parce qu'on est frustré que ñu dugal ko ci insurrection
laa ngi dégg loolu du solution quoi solution bi lan la mooy na fexe wax dëgg yàlla ni muy def di wax avec un langage vraiment bien cadré mu bañ am benn saaga mu bañ am benn violence que ce soit verbale wala physique parce que Sénégal ñun am nañ niveau boobu quoi faut pas que les politiciens ñoom ñu yaakaar ni ñoom ñu nekk sur le terrain politique ñoom ñooy détenteur de la connaissance Baye Fall yaa ngi fii comme Cheikh Anta Diop ëpp leen xam-xam fuuf yor xam-xam bu mën a doxal réew man damay faral di wax ni on peut tromper une partie du peuple pendant une partie du temps mais jamais tout le peuple et tout le temps maanaam ay naxaate munoo ànd naxandoo ñëpp quoi et puis éternellement non non booy nax nit ñi di nax am na ñoo xam doo leen mos a nax yaa ngi dégg te naxaate boobu ngay naxaate tam am na jamono boo xam day dakk parce que il faut que leneen ñëw loolu principe bu dund gi la waaw Sénégal li ñu fi bëgg loolu la mooy nit ñi nañu waxante dëgg yaa ngi dégg justice boo bëggee institution bi valable mooy day àtte dëgg président institution la mais pour renforcer institution boobu mooy président parolam c'est dafa war a nekk ba maanaam dañ naan nit kàddoom donc parolam boobu dafa war a mel ni décret waaw parolu président dafa war a mel ni décret te je pense que suñu président waxoon na ko ne dafa verrouiller constitution bi de telle sorte que kenn du fi def 2 mandats donc waxuñu quinquennat ak septennat faut pas ñu jéem a xam nga li ma la di tourner quoi là non c'est le 2e quinquennat non il faut être honnête nag quoi parce que la Constitution a dit carrément et clairement nul ne peut faire plus de 2 mandats un quinquennat plus un septennat c'est 2 mandats c'est ça quoi plus de 2 mandats mënta ne donc mënta ne moom moo ko verrouillé woon ñu ko ciy remercier donc li ñu ñaan mooy moom mooy gardien de la constitution donc institution bi mu occupé na fexe ba loolu mu tënkoon ci constitution bi bu kenn ku ko wër bëgg nguur ga continuer tax ba mu wàcc ci loolu te man xam naa ni njort naa ni du demee noonu parce que moom fi mu jaar nii instant yi li ko dese moom mooy sortir par la grande porte après le Sénégal continue quoi